mbokk yi ñu ngi leen nuyu amaan nañ mbégte lool dikkaatee ñu ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbali nag benn ponk rek la muy poussière bi kër am nañ ko depuis démb te wàlli na ko tey sow réew mi Ndakaaru boo xoolee depuis ci suba am na poussière boobu am na dajale daanaka ci réew mi lépp ci digg réew mi penku réew mi ak bët gànnaar réew mi poussière boobu mi ngi fi ba tey weekend bi yëpp maanaam dimanche daal lay commencé wàññeeku ndànk-ndànk ci gox-goxaan yëpp ci Sénégal ñu dëkk nag ci nataal niir yi ci Afrique sowu jant niir yi ni muy tëddee niir yoo xam ne daanaka moo gën a tuuti comme démb xawoon na am ay niir ci digg réew mi mais tey bët saalum réew mi la ñu am ay niir te niir yooyu daanaka taxul mu am doole noonu lu ci biir lépp asamaan su leer la ñuy am ak mbooy moo xam mi ngi fi ba tey ak poussière bi nga wax moo xam mi ngi upp bu baax ci digg réew mi ba tax na seddaayu guddi bi jëm ci bëcc fajar gi li ñuy gën a xool mooy côté Ndar ak Ndakaaru foofu mooy gën a sedd parce que Ndar na am fukki degré ak juróom-ñaar Dakar am fukki degré ak juróom-ñett li ci des yëpp boo leen xoolee seddaayu guddi bi ak bëccëg bi xaw naa yokk tuuti parce que boo leen xoolee gox-goxaan mi mel ni Thiès démb amoon na fukki degré juróom-ñett mais am na ñaar fukki degré ñaar kon guddi gi mi ngi commencé tàng bët saalum réew mi tamit ñaar fukki degré lañu am wala diggante Ziguinchor Sédhiou ba Kolda ñu ne ba ci digg réew mi ci kumaan bi kooku na am ñaar fukki degré benn Kaffrine Ndakaaru Kaolack am ñaar fukki degré ñett mais fi muy gën a tàngee guddi gi mooy diggante Tambacounda Bakel ba Matam foofu ñaar fukki degré ñeent lay am ñaar fukki degré ñett ñu am ko fële ca Kédougou ñaar fukki degré ñett tamit ñu am ko fële ca Podor bu ñu demee ba ci samedi nag ñu xool bëccëgu samedi bi nu muy demee tàngoor bi fa muy gën a feexe comme ni ñu ko waxee fan yi yëpp mooy Ndakaaru ñaar fukki degré ñett rek lay am doof daanaka du tàng bu baax fanweer degré juróom benn ñu am ko fële ca Mbour fanweer degré juróom ñaar ñu am ko Thiès tàngaay bi yokk na fuuf tuuti Thiès mu ñu demee ba ci Ndar na am fanweer degré juróom benn fanweer degré juróom ñeent ñu am ko fële ca Ziguinchor ñeent fukki degré ko avancé nañ ko am ndànk fële ca Sédhiou Kolda am ñeent fukki degré benn foofu mooy gën a tàng sax ci bëccëg bi bu ñu demee ba ci Ndoukoumane bi Kaffrine am ñeent fukki degré xam ñu am ko Kédougou fanweer degré juróom ñett ñu am ko Tambacounda fanweer degré juróom ñaar fële ca Bakel fanweer degré juróom ñett ñu am ko fële ca Matam donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tàngaay xaw naa yokk tuuti ci bët saalum réew mi ak digg réew mi Ndakaaru feex mi ba tey parce que daanaka moom ñaar fukki degré ñett rek la am mais tàng poussière bi nga xam ne ràññee nañ ko Ndakaaru ak kot gox-goxaan yu bëri ci réew mi bët saalum réew mi ak bët gànnaar réew mi kooku na commencé wàññeeku ndànk à partir de dimanche donc mbokk yi loolu la ñu amoon doon dox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam